bismillahi rahmaani rahim astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum wa atubu ilayhi alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala mbokk jullit yi mbokk taalibe yi noo ngi ànd di maase di tuubal sunu borom subhanahu wa taala di ñaan mu jéggal nu mboolem lu nu xam ak lu nu xamtikoon ndax ab jaam fu mu toll daa war di tuub jëm ci digganteem ak boroomam war di jéggaloonte it digganteem ak moroomam ngir àq sew na bàkkaar itam yomb na te ak matadi saa yuy jaamu ak mat xam nga ne waxtu wu mu toll tuuba fa war ndax lu jag du fa am te sunu boroom dafa nekk ci doyog ak mat te ñun jaam ñëpp ñu nekk ci doyog ak matadi ndax waxuli xal insaanu daxiifa maa bind doomu aadama ci ak matadi maa ko bind ci ak doyadi ba noppi sant ko mu jaamu ma man yàlla te ma nekk ci gën jaamat kon foofu bu yërmande ñëwut dara du fa jag moo tax fu nu toll tuub dañuy war moo tax alxuraan ni yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha xasee rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al-anhaar yawma laa yuxsi llaahu nabi wallazina amanu maxahu baaya ba jeex yéen mboolem ñi gëm yàlla dee leen sax ci tuubal seen borom tuub gu sell ak tuub waxtu wu nekk day war ab jaam rawatina nag jaam buy dox ci yoonu yàlla di taalibeb Sëriñ Tuubaa rawatina nag muy dox ci yoonu sant suñ borom ndax fa sabbih bi hamdi rabbika wastaxfirhu la àndal innahu kaana tawaaban sax leen ci sant yàlla seen borom te di ko tuubal Sëriñ Tuubaa nee na aljamhu bayna tawbati wa shukri huwa at-tariq nee na yoonu ak cant akuk tuub du ñaari yoon wenn yoon rek la képp koo xam ne da ngaa bëgg a sax ci sant sa borom faaw da ngay sax ci tuubal sa borom ndax tuub akuk cant ñoom ñaar ni nu demee Sëriñ Tuubaa nee na du ñaari yoon wenn yoon la daan ne fa tawbatu huwa taxliya wa shukru huwa taxliya daan ne fa taxliyatu muqaddamatun ala taxliya daane tuuba ko cant de diggante taxliya ak taxliya la mooy lan baati tasawuf la waaye soo ko doon jegeel di ko firi mi ngi mel ne diggante raxasu ak lekk ku ne xam na ne bi ñu tegee ndabul raxasu mi booba la ñuy tegaale ndabul ñam wi jamono ji ngay raxasu jublu ci ñam wi boo noppee da nga naan rek añ naa ba noppi wala lekk naa ba noppi waaye doo fa nekk naan raxasu naa lekk naa benn baat lay daal di doon ndax kat raxasu mi ñam wee tax noonu di ko fi ñam wi itam moo tax nu indi fi raxasu mi kon ñoom ñaar duñu lenn duñu ñaar lenn képp lanu donte dañoo nuróowut nun ko defee wala nga misaale ko ni sangu ak solu ku ne xam na ni jëmm ji bi muy yeesal di sangu ji booba la fas yéenee sol lu yees waaye ba muy génne lu yees la muy solit booba la fas yéenee sangu ji ngir ñëw sol ko kon soo noppee rek da nga naan waaj naa ba noppi yooyu mel ni ñaar tey lenn Sëriñ Tuubaa nee na diggante tuub ak cant noonu la mel képp ko bëgg a sax ci sant sa borom faaw nga sax ci tuubal sa borom moo tax nanu maase ànd tuubal yàlla ànd tuubal sëriñ bi ci lu nu xam ak lu nu xamtikoon tey tawasulu sunu tuub te mooy di ko jëf ndax kat ak tuub day ànd ak tawasulu ngir yàlla fa mu toll ci ak mat ak fi jaam bi toll ci ak matadi jëf ji faaw am lu ko gunge maanaam loo xam ne day mel ni ci la yàlla yu sukkandiku ci yërmandeem mën a xëcc sunu tuub nangul nu ko ndax sunu matadi jutul ak matam mu def yërmande muy tawasulu gi mu mel ni escalier yu nuy jaare ngir àgg ca moom moo tax Sëriñ Tuubaa ni wacc xal tawassuli liman yatxuma bihi sahaadata daarayni wax fit li bihi kon tuub ni ko Sëriñ Saliou waxe jamono ju ne wares na koy def waaye waxtu wi waxtoo ma kon waxtu wi waxtoo ma nanu maase waat tuubal sunu borom nanu maase waat jéggalu ko nanu maase waat tawasulu sunuy tuub tey ñaan mu defal nu tuub gunu nangu te saxal nu ci wa tawbatan xobilat max mik natin rofixat ndax Sëriñ Tuubaa neen saa yu nangoo sag tuub rek yëkkati nañ sa daraja amul menn maqaama mu ab jaam toll nag moo xam ni tuub weesu na ko ndax Sëriñ Tuubaa nee na daraja yi doomu aadama yi toll nañ ci juróomi daraja te amu ci jenn daraja jub jaam di toll ba tax tuub wàcc ko kon tuub du wàcc kenn ci fenn ci wenn waxtu daraja ju njëkk ji mooy ji nga xam ne mooy kaafir yéefar yi yéefar la muy suufe tuub war na ko ñu ne ko ana lu muy tuub mu ni yéefar day tuub ak kéefaram bu ko defee bu tuubee ak kéefaram ana lum cee gañee mooy day daal di tabbi ci imaan boo ko defee ne day jógee ci maqaamam yéefar dugg ci maqaamam moomin te ab julit a gën ku dul ab julit loolu la tudde tawbatul kaafiri
nee na lam cey jëlee nag ku ne xam na ni mooy tàbbi gi muy tàbbi ci lislaam. ñaareelu daraja ji mooy ki dugg ci lislaam waaye taxaw ci taxawaayu muslim àggagut ci moomin, mooy kat ab jullit la waaye weesoogul di def bàkkaar suba mu def lu baax, mën naa am sax ay bàkkaaram ëpp lu baax. kooku mooy darajee ñaareel ji. Sëriñ Tuubaa nee na kooku la muy tuub mooy bàkkaar yi muy def te xam ko, boole ko di tuubaale ya mu xamut. ana lan la cay gañee mooy nu jéggal ko ay bàkkaaram. xam nga ni nag maqaamam taqrib ak i bàkkaar buñ la ci jëlee yéegal la ci maqaamam set wicc ci bàkkaar yéegal nañ sa daraja, mooy watawatan xubilat max miknatin rufixat. ñetteelu daraja ji nag mooy ki nga xam ne toll na ci moomin. moomin nag boo ko andi woon ci tasawuf mooy koo xam ne dem na ba yàlla dimbali ko ba bàkkaar yi mag yëpp bàyyi na ko, te yu ndaw yi mi ngi koy moytu kem kàttanam. man ngaa wax ne sax jëfatul bàkkaar ci lum xam, donte bàkkaar daa sew texul tuub wàcc ko. ñu ne Sëriñ Tuubaa kooku lan lay tuub, mu ne càggante lay tuub. càggante mooy lan? heure ak i waxtu yi nga xam ni toog na ko defu ci dara, xëy na defu ci bàkkaar waaye defu ci aw yiw. te nit xam nga ni mënta wax ni seconde bu ne dana ci def lu baax, man naa toog rek du def dara di wala mu tëdd di nelaw. nekkte yooyu widd yooyu sax da nga ko war a tuub, ndax yàlla bam lay sàkk jaamu ko rek a tax mu sàkk la, kon amul benn seconde bu war a niil te jëmut ci jaamu yàlla. te loolu xam nga ni yombut, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Sëriñ Tuubaa nee na kooka kon daa war di tuub ci ñetteelu maqaama mi, mooy di tuub càggante yooyu. bu ko tuubee ana buñ ko jéggalee lu mu cey gañee, mu daal di ne da cay gañee ay anwaar mooy la naroon a vide du doon dara ñu duyal ko ay ndabi leer. kon jigéen na ci maqaama dem ci maqaama. ñeenteelu maqaama mooy man, mooy ñu ni tuddi al muhsinoon, muy al muhsin. boo ko andi woon ci tasawuf mooy ñiy suubu yoonu yàlla fas yéene àgg ci yàlla, nga xam ne weesu nañ àddina ak li ci biiram lépp, weesu nañ jaam yi ak li ci seeni loxo lépp, dëtmal nañ seen borom gisatun lu dul yàlla. nga xam ne dañ leen di wooye ahlu tasawuf. ñoom ñooñee ana lu ñuy tuub. Sëriñ Tuubaa nee na tuub wàccu leen. la ñuy tuub donte bàyyi nañ mindee fi ginnaaw, bàyyi nañ li ci mindee fi ginnaaw, dëtmal nañ seen borom ngir bëgg caa àgg, teewul tuub di leen war. lu ñuy tuub mooy kan bëgg a àgg te àggagun ca, bëgg koo xam te xamagun ko, mën nañ ko jaawaleeg lu mu doonut, baa nu jaawale ko kum doonut, baa nu jàppe ko fu mu nekkul te weesu ko, baa nu jàppe ko nu mu nekkul. ndax yoonu yàlla ak loolu noo ànd. li fi ak amagoo yaqin doo jug ci loolu. kon waxtu wu ne war ngay tuub sikk sàkk yooyu nga nekk, sikk sàkk yooyu nga xam ni ci ngay nekk, mooy li la wóorut amagoo ci yaqin ci sikk sàkk doo ngay dund. kon waxtu wu ne war nga koy tuub googi ana loo cay gañee. Sëriñ Tuubaa nee na yàlla dala koy defal muy ab xam-xam bu wér, muy sikk sàkk googu la lay génne defal la xam-xam bu wér. waaye nee na ka dem juróomeelu daraja ja mooy ña dem ba àgg ci yàlla, nga xam ne àgg nañ ci yàlla ñoom, ñu mel ne yonente yi ak wàllu yi ak xutbu samaan yi ak borom ngërëmil yàlla yi, nga xam dem nañ ba àgg ci seen borom sax. nee na ñoo ngi tuub wàccu leen. kon tuub wàccul kenn, amul mel ne maqaam mu nit di toll tuub wàcc ko. ñu ne ko ñooñu ana lan la ñuy tuubati, mu ni ñoom la tuub gën a war. ndax ku mata ni yàlla ba la tàbbalee ci boppam nga mata di, xam nga ni foofee doo fa def lu mat, doo ko fa wax. kon waxtu wu nekk yërmande la ànd ak yow, kon waxtu wu nekk war nga di tuub. loolaa tax yonente bi daan wax naan bit bu set dinaa tuub téeméeri yoon. loolu aw waxin la, waaye mooy dinaa tuub lu baree bari. ndax ki àgg ci yàlla su fekkee ni mi ngi dox ci biir yàlla, lu gën a néew seconde bu jot suñu borom da koy dolli ci boppam. te suñu borom saa yu la dollee ci boppam, sa xam-xam ci moom day dolliku, sa ngëm ci moom dolliku, sa cofeel ci moom dolliku. te saa yu sa xam-xam dollikoo, xam-xam bu njëkk ba nga njëkkoon a nekk war nga koo tuub, ndax yàlla weesu na foofa. saa yu sa yaqin dollikoo ak sa ngëm na nga ko njëkkoon a gëme war nga koo tuub, ndax yàlla weesu na foofa. kon xam gu mujj gi moo lay yóbbu ci tuub xam gu njëkk gi. cofeel gu mujj gi moo lay yóbbu ci tuub cofeel gu njëkk gi. tolluwaay bu mujj bi moo lay yóbbu ci tuub ci tolluwaay bu njëkk bi. kon daa mel ni sax loo gën a jege yàlla gën caa ami daraja sax tuub di la gën a war. kon tuub wàccul kenn. kon noo ngi tuubal sunu borom di jaarale sunu tuub ci ki dox suñu digganteeg sunu borom muy Sëriñ Tuubaa. ñoo ngi tuubal sëriñ bi ci lu nu xam, ñoo ngi koy tuubal ci lu nu xamtikoon, ñoo ngi tuubaa leen mbokku taalibe bi yëpp tey fàttali tuub gi te nu ànd ak jëf ko nag ci tawasulu. yàlla na nu sëriñ bi boole nangul te saxal nu ci boppam te téyel nu sunu taalibe. wasalaamaaleykum wa rahmatullah.